man la Fou Malade maa leen di may bii bu neex bii. Juste après l'épisode, vous aurez le cours de wolof. bii nag benn dof la woon bu dugg ci benn jàkk. Allahu akbar. Allahu akbar. salaamaaleykum salaamaaleykum ah bon loolee ma fay baax na gis nga fii ku fi wax salaamaaleykum dama lay kil laa wax imaam yaa may dëgg yow laay wax fi salaamaaleykum xool rek dama lay kil laa la wax. bonjour wa rahmatullah bonjour wa rahmatullah. Apprendre le wolof avec Kasparé. Bii nag formule utilisée pour raconter des blagues peut se traduire par en voici une autre. bii nag benn dof la woon bu dugg ci benn jàkk. Benn dof, c'est l'histoire d'un fou. Ben pour dire un, unité de décompte. Dof se traduit par fou. Bu dugg ci benn jàkk. Bu signifie qui, pronom relatif. Dugg, entre, conjugaison du verbe dugg, entrer. Bu dugg, donc, donne qui entre. Qui se traduit par dans. Ben pour dire un ou une. Jàkka, petite mosquée. La grande mosquée se dit Juma. benn dof la woon bu dugg ci benn jàkk. Allahu akbar. Allahu akbar. salaamaaleykum salaamaaleykum. Salam alaikum. Formule de salutation très usitée en langue wolof pour saluer à tout moment de la journée. L'expression est d'origine arabe et signifie que la paix soit avec vous. Mais ici, c'est la formule utilisée pour clore une prière. salaamaaleykum salaamaaleykum ah bon loolee ma fay baax na. Ah bon, doo leen ma fay. Baax na. Ah bon, doo marque toujours une négation devant un verbe. Doo leen, vous ne. Ma est le pronom personnel me. Fay, ici, signifie répondre à une salutation. Doo leen ma fay, on peut traduire par vous ne répondez pas à ma salutation. Baax na, expression utilisée pour défier son ou ses interlocuteurs. Peut se traduire par vous allez voir ce que vous allez voir. ah bon loolee ma fay baax na gis nga fii ku fi wax salaamaaleykum dama lay kil laa wax. Gis nga, ici, une interpellation menaçante peut se traduire par écoutez. Ku fi wax assalamu alaikum, formule menaçante. Ku pour dire qui, ici le sens donne plutôt quiconque. Fi signifie ici. Wax signifie dire. Peut aussi se traduire par parler. Donc, ku fi wax assalamu alaikum, quiconque ici ose dire assalamu alaikum. Assalamu alaikum, formule pour clore une prière. Dama lay kil laa wax. Je te tue. Dama, da qui précède un pronom personnel, traduit un sujet de verbe.
Exemple, dama, je. Danga, tu. Dafa, il ou elle. Danu, nous. Dangeen, vous. Dañu, il ou elle. Lay, pronom personnel, signifie ici te. Dama lay, je te. La wax, je dis. La ici est sujet de verbe et signifie je. gis nga fii ku fi wax salaamaaleykum dama lay kil laa wax imaame yaa may dëgg yow laa wax fi salaamaaleykum xool rek dama lay kil laa la wax. Yaa ngi may dégg? Tu m'entends? Ou est-ce que tu m'entends? Yaa ngi est sujet de verbe ici et signifie tu. Dégg, entendre. Wax fi, wax, de dire, du verbe dire. Fi, ici. Donc, littéralement, dit ici. Rek signifie seulement. imaame yaa may dëgg yow laa wax fi salaamaaleykum xool rek dama lay kil laa la wax. Bonjour wa rahmatullah. Bonjour wa rahmatullah. Wa rahmatullah, la formule complète qui clôt la prière musulmane est Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bonjour wa rahmatullah. Bonjour wa rahmatullah. Qu'il est de l'anglais tuer. Le Wolof utilise beaucoup de langues étrangères. Et en Wolof, qu'il égale rey. Dama lay kil, dama lay rey. Dans un meilleur Wolof, par rapport au contexte, bu dugu, entendu dans l'épisode, doit se dire mu dugu. Quand l'action est dynamique, on utilise mu daanu. Mu dem. Si, par contre, c'était une image statique qui montre un vieux entrant dans la mosquée, on aurait effectivement dit benn pa buy dugg ci jàkka. Ah bon peut aussi être une expression qui marque la surprise, comme en français, sauf qu'il se prononce souvent en un seul mot en Wolof. Nous espérons que ce cours vous a été utile. Rendez-vous prochainement pour le prochain épisode.